أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى أسنى خديمه سيد مولانا العبد القديم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. bokk yi ñu kon ñëw ci darsu bi nga xam ne moom lañ diggante woon ak bokk yi te di ko jëfe ci ndigal, jëm ci fàttalante téere bu am solo ci téere sëriñ bi muy faydul ghani al mughni fi nadmi maani suluki yughni, doon téere boo xamante ne mbooloo mi ñu boole mooy seenu tur. téere bi sëriñ bi nos ko ci buntu bu am solo, mooy muqaddama ba ca risalatu abi zayd al qayrawani. risala ñuy jàng ñëpp min nañ ko, ku ne xam na ne risala tawxid la ko borom ba téere ba ubbee, muy abu zayd al qayrawani. mu ko tujjee tawxid boobu am gum am solo waral sëriñ bi jël ko nos ko ngir ne moom lépp lum gis loola doon loo làmboog njariñ rek fexe na ba wal ko cere ko ba mën a yegg ci nit ñi, mu jébbal leen ko ci anam gëmu gën a mate. téere bi nag di am ak wuute tuuti ak mawaahibul quddus ci anamu tëggin wi, ndax ku ne xam na ne mawaahibul quddus bi ko sëriñ bi di taalif booba mu ngi ca daara ja. téere bi nag bi ko sëriñ bi taalif sore naag ba muy taalif mawaahibul quddus lool, ba tax tolluwaay yi sëriñ bi tollan ca jamono jooju ak tolluwaay yi wuute na. beneen ba mooy mawaahibul quddus ci wàllu ilmul kalaam la gën a joy, nga xam ne bés ko dee faram fàcceel nit ki day mel ne ñu ngi koy tàggatalum xelam ngir mu mën a saxal ay lay yooyu wane lenn ci pas-pasi tawxid yi ba mu mën a tàbbi ci xelum doomu aadama. bu dee bii nag day dugg ci liy njariñul tawxid, nga xam ne ki nga xam ne doon na jullit bu am tawxidam nan lay jéema lan la war a fas ci tawxid googu ba noppi nag nekk ci anam goo xamante ni ges mën a jël la rek léegi daal di waaxu jëfandikoo ji ko. muy téere bu am solo. sëriñ bi tënk ko ci noonu ñu ko waxee muqaddimatu risalati abi zayd al qayrawani, waaye ku ko jàngataat ko xam ne ay tolluwaay ak gisiinu sëriñ bi ci tawxid nim ci leere niiwaana téere tawxid booy jël ci mbindum sëriñ bi mu gën koo leer ndem am na. kon tolluwaay bu leer nañ ci pas-pas la ci sëriñ bi leeral. kon ñu doon ubbee lool rek jéem a tàmbali ci téere bi. ñu ngi koy tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan suñ borom mu defal ñu tawfiq ban yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. barke
cheikhuna al Mustafa al Karim. bismillah. mubaarakul ibtidaa'i maymuunul ihtidaa'i. mubaarakul ibtidaa'i lii lu ñu barkeel ak tàmbali la. maymuunul ihtidaa'i lii lu ñu barkeel ak gindiku. mu mel ni foofu ñiy déglu dañu gën a miin ñaari mubaarakul ibtidaa'i maymuunul intihaa'i. fii nag sëriñ bi jëfandikoo maymuunul ihtidaa muy sàkkoo gindiku. baat bi rek di junj lu ama am solo ci li nga xam ne moom la sëriñ bi fasa dëgmal ci waxam ji nga xam ne moom lay nos yi mooy tawxiid. ndax day xam-xam boo xamante ni ku ko am gindiku nga, waaye ku ko ñàkk leneen loo mën a am gindikoo go. baat bi jàngat bu am solo la am ci taxawaay bi mu taxaw, rawatina ci njëlbeenu xasida gi. wax bismillahi ci turu yàlla lay tàmbalee samay wax. arrahmaani yàlla mi xéewale xéewal yu dijj yi. arrahimi yàlla mi xéewale xéewal yu sew yi. xéewal yu dijj yi nee ñu mooy xéewal yi nga xam ne dafa dàmbe àdduna, nga xam ne ab jullit ak ab yéefar, amaana sax ab yéefar ëpp li ci jullit léeg-léeg, waaye nit ak kudul nit ñépp lay dajal du bàyyi kenn. bu dee xéwali sew yi nag ci àllaaxira mooy yi nga xam ne ñi doon topp yàlla fii rek la ko yàlla deel, muy fay yu rëy yam leen fay foofale nga xam ne ku toppatoon yàlla doo ca mën a bokk. ne wasalla yàll na dolli tedd nga allahu yàlla taala kawe na ala sayidina ci sunu sang wa maulana kay suñu kilifa muhammadin muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak saxaabaam wa sallama te dolle wóolu wa baraka te barkeel salaatan tedd nga wa salaaman ak kóolute wa barakatan ak barke laa tanqatiu gog du dog abadan faw. mu ne daal ñu ngi ñaan tedd nga ak kóolute yi gën a sell te gën a màgg yàlla na sottiku ci sunu sang bi di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye naka noonu it yàlla na tedd nga googu nga xam ne barke boobu ak kóolute googu nga xam ne du dokk mukk yàlla na sotti ko ci ñooñam ak i saxaabaam ba ila yawmi diin bañ a dog mukk ba faaw. mu ne allahumma yow yàlla salli yàlla na nga dolli tedd nga wa sallim te nga dolli wóolu wa baarik te nga barkeel. yow sama borom daal yàlla na nga dolli tedd nga ak kóolute ak barke ala sayidina ci sunu sang wa mawlaana kay suñu kilifa muhammadin muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak i saxaabaam wa jaal te yàlla na nga def haada nadmi wi la way ahabba muy li nga gën a bëggu gën a fonk wala li nga gën a sopp. ahabba ilayka mooy li gën a sopp ci yow, li gën a sopp ci yow. min kulli nadmin ci bépp way. amin yàlla na yàlla nangu ne ya rabbal alamin. mu ne daal yàlla suñ boroom yàlla na nga def way wii muy xasida gi mu doon li gën a sopp fi yow, mooy mu doon li nga gën a sopp ci mboolem xeeti way yes masa way. nga gis ne kon foofu indi na fi ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tedd nga ak kóolute ak barke
ci ñaari anam muy bu njëkk bi nga xam ne da ko indi ci anamuk julli ci moom tàmbalee ko wasalla ak beneen bi nga xam ne anamuk ñaan la ko indee daal di ne allahumma salli te ñaari yépp nag boo ko seetee ñaan la bële dafa jëfandikoo fi'lu maadi muy salla bii mu jëfandikoo fi'lu lamar muy solli waaye bu ci nekk rek wàccuwaayu ñaan lay ñaan kon da koy feddliwaat rek ngir solo sum julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am wax bismillahi ci turu yàlla wala bismil ilahi ci turu yàlla alqaabili ki aji nangu arrahmaani ke di aji yërëme ci àdduna wala kay aji xéewale xéewal yu dijj yi ashaakiri ki aji sant arrahimi kay aji xéewale xéewal yu sew ya wala kay aji yërëme ci àllaaxira zil azmaani ki borom jamono yi mu ne samay wax daal maa ngi koy tàmbalee ci turu yàlla mi nga xam ne mooy aji nangu ji lépp lu mu borom boobu mooy aji xéewale ci àdduna xéewal yu dijj yi nga xam ne matale na ñëpp daj kàpp waaye borom boobu mooy aji sant ji mooy ki nga xam ne it mooy xéewale xéewal yu sew ya ci àllaaxira di yërëm ña ko soob foofu ci àllaaxira suñ borom boobu mooy borom jamono moom moomu nag man mooy ka nga xam ne amara digal na al mun'ama kun xéewale ki bi shukuuri ci cant subhanahu tudd naa sellam ga min rafi'in ci buur bopp aji yëkkatiku la shakurin bu di santaakoon mu ne suñ borom boobu moo digal jaam bi muy ki nga xam ne xéewale ne ko ci àdduna nga xam ne kon buñ settantalee wax ji day mel ni da ko ubbee ak cant ginnaaw ci tur yàlla mu tànn ca shaakir waaye indi ci biir shaakir boobu beneen tur ci baytum ñaareel bu muy shakur waaye indi al mun'ama bi shukur mooy jaam bi nga xam ne dañ koo digal ci muy sant cant doon ñaari mbir cant gi nga xam ne jaam bi di koy sant boroomam ak cant gi nga xam ne boroom bi da koy sant ab jaamam jaam boobu cantam googu suñ boroom subhanahu wa taala digal ko ngir ne li ko war lépp lum làmb ak cant la ko war a bijjal muy li ko wër lépp xéewal la xéewal yooyu di ashukru min allahi subhanahu wa taala dañuy wax ne xéewali suñ borom cantuk suñ borom ci jaam mooy xéewale ko cantuk jaam ci boroomam mooy jaamu ko te ab jaam saabu làmbee li ko wër loo ci gis rek xéewal la ba ci jëmmi boppam léppam xéewal la gu tukkee ci boroomam subhanahu wa taala loolu di xéewal yu bari yooyu mu ngi tukkee ci alfaydul ilahi di bëbbuk suñ boroom mu koy tukkee ci moom di wesaaroo ci mbindeefam yi nga xam ne lu ci nekk ca moom rek ci lay cof mu jaar ci faydu boobu di fiil bi nga xam ne mooy wesaare xéewalam yooyu mu tasaaroo ci mbindeefam yépp mu ne wasalawaatuhu ay wóoluteem ma salaamihi ànd ak ay wasalawaatuhu ay tedd nga ma salaamihi ànd ak i kóoluteem bilantihaa ay ci lu amut ab daytal mooy ci lu dul jeex alal bahaa yal na nekk ca taar ba
kan mooy taar ba mooy sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. tudde na ko taar ndax ne moom mooy dayub taar. buñ ne mooy borom taar ba xëy na mu buxante ak kenn, waaye bu ne moom mooy jëmmi taar mooy ca moom la taar yem. moo tax sëriñ bi di ko wax feneen ne muhammadun bahjatu dunya wa zinataha, bahjatu dunya wa zinatuha. muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy taarub àdduna, mooy wàccaaya, mooy taar bi muy waaje. kon tedd ngay suñ borom ak i kóoluteem daal yàlla na sotti ku ca muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nga xam ne mooy taarub àdduna. nee na kooku mooy seydina suñ sangam oo ay dinaa kay suñu aju womat suñu wala suñu njiit muhammadin kay muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak i ñoñam wa sahbihi ak i saxaabaam wal xummadi ak way cant yi. tedd nga ak kóolute yooyu daal yàlla na nekk ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na nekk ci ñoñam, yàlla na nekk ci saxaabaam ak jaamam ñi nga xam ne way sant lañ. wa baad ginnaaw loolu nag fal awnu maa ngi sàkku ndimbal min allahi ku tukkee ci yàlla al muin miy dimbali waa kon bi. ginnaaw loolu daal maa ngi sàkku sama borom ndimbal loo xamante ni day tukkee ci moom sotti ko ci sama kaw. sul borom moomu man mooy ka nga xam ne xat kafaani ci dëgg-dëgg fegal na ma ay daahu noonam yi wala ayn ak noonam bu mag bari iblis laanatullahi alayhi. suñ borom moom daal moo ma fegal noonam yépp, waaye moo ma fegal iblis. suñ borom moom te moom lay sàkku ndimbal ala kitaabin ci ab téere naafi'in buy aji am njariñ yaquudu gog dana wommat li jannatin jëmee ca aljanna yuk faa goog des na fekk bihaa ca moom aljanna joo jële alwaquudu safar say aji tàkk. nee na sama borom boobu daal maa ngi sàkk mu dimbal ma ci téere bii nga xam ne moom lay taalif. muy téere bu ama am njariñ boo xamante ni dina wommat nit ba tàbbal ko aljanna. te kat nit ki jàpp ci téere bi mu wommat ko ba tàbbal ko aljanna, aljanna joo jële mu ko tàbbal moo koy fegal safaanam ba di barab ba yi nga xam ne mooy safara say aji tàkk tàkk lu rëy te ta fay. nee na ni ma koy ñaan ci téere boobu nag mooy manqué fas yéene leeral xaaji diine, muy fil aqdi ci pas-pas muy aqida di tawxid, wal fiqhi ak fiq, wa fi tasawufi ak ci tasawuf. yub tii goog dina feeñal amaana fóolu teeg xaadimin koy aji liggéey laa ko nu yonente bi xillin ko di ab soppe, wa fii koy aji matale kóllëre. nee na téere bi daal dina taxaw ci xaaji diine, te mooy sax bunt bi nga xam ne moom la ni tijjee téere bi incha allah buñ duggee ba ci biir, muy bunt ba ca njëkk nga xam ne mooy muqaddama bi nga xam ne day wax ci aqsaamu diinillahi bil jamaali al mutxifi saaila bil amaali nga xam ne moom lay njëkk a leeral doogu dugg ci li ñuy wax baabul imaan yi. nee na nag téere boobu mu ngi sof ci ñetti xaaj yi diine yooyu di tawxiid ak fiq ak tasawuf. mbir muy ay feeñal kóolu teeg liggéeyalaa ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kadi ab soppe kadi aji matali kóllëre. bu ñu waxee nag matali kóllëre saa su nekk rek xel day daw dem ci kóllëre gu mag ga nga xam ne moom la suñ borom fasanteen ak jaam ñi mooy alastu bi rabbikum. kon
jëmm joo jële matale na kóllëre gu màgg goo gële ci diggam ak boroomam, waaye matale na kóllëre diggante teem ak jaam ñi ak digganteem ak ngën gi mindeef sallallahu taala alayhi wa sallam. kon xam naa ñu bay bëgg di ko tënk ci ñaar fukki minit, moo tax dañuy yemale bind bi foofu incha allah tey ji ba beneen yoon ñu ñëwaat ci beneen darsa incha allahu taala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.